bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi allazi hadana li haza wa ma kunna lan nahtadiya lawla an hadana allah wassalatu wassalamu ala alhadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi yëkkati suñu kàddu te ànd ceeg xeebu ko te ak ñàkk ko mate ngir jottali la kàddu yu sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali naalam yi nga xam ne am na ko ci lislaam jëpp waaye naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey sëriñ Tuubaa yëpp suñ borom mooy ko kàttan ak wér ndax dundam gépp soxlawu ci dara lu may liggéey la ko Sëriñ Tuubaa dundam gépp soxlawu ci lu may jaamu ko yàlla kon comme kilifa gu mat kilifa war ngay xam la yàlla defal nga topp ci ginnaawam di diglu ay ndigalam tey fexe ba lépp lu muy tere yàlla musal ca kon ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu dalal jàmm di ko jëme ci ki yàlla teg ci bopp réew mi mu nekk président de la république Bassirou Diomaye Faye di la jottali kàddu sëriñ bi ak nuyoom ak cantam ak ngërëmam ak mboolem délégation bi nga àndal bépp sëriñ bi di la xamal ne ginnaaw bu mu la dalalee ci Touba ni ma la ko waxee fee rek ñu ngi lay sant di leen ñaanal bu baax yaa ngi nga àndal liggéey bi ndax xam na cër bi nga sedd Touba ndax bi nga fi gëjee yàggut bi nga toogee rek fi nga jëkk jëw kon na xam nga li mu doon ci réew mi xam nga fi mu toll ci réew mi bis bi itam yàlla def muy bisub mbale ak njëmbat boo xam ne da ngeen ko xalaat di ko def at mu jot ak weer wu jot yàlla def it màggalu Touba gu mas a jot sëriñ bi daa ko daa def yàlla def na sax moo ko njëkk a taxawal boppam 2008 newoon ci kër Sëriñ Tuubaa gi di ko taxaw ba ginnaaw mu teg ko ci loxol Serigne Cheikh Abdou Latif ñu ànd ko moom kon nag bu yàlla defee yéen ngeen am tawféex tànn Touba ni nga ko waxee ci si biir kàddu xam ngeen li tax ngeen tànn ko ndax lu kiimaane am na ci ndax Touba boo demee ci xaddis ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Touba sajaratun fil janna wax ne masiratu mi'atu amin nee na garab ga rëy na rëy goo xam ne doxub téeméeri at la mooy keral ñëpp wax ne la fay meññan ma cay jógee rek mooy dundal ak maam yi mooy dundal ñëpp seen biir kër ca la ñu solo la ñuy def mooy Touba moom la ko Serigne Touba tudde garab gu ne ci àjjana la kon nag bu yàlla defee ngeen tànnaat bis bii muy ci Sénégal gépp waaye nga tànn Touba defe ko fi xam na loolu ne fonk ngeen fonk Touba ak yëggu ngeen jëg Touba moo tax te ba ngeen toogee ba tey seeni ndaw ñu ngi fi jóg guddeeg bu cëg di gëstu di xool lépp loo xam ne jàpp na ne war ngeen ko mën a jàppale sëriñ bi ci liggéey bi kon mi ngi ñaan liggéey bi nga xam ne sumb ngeen ko te nee na xelam dal na ci li tax xelam dal ci it mooy gis na ne seen yitte jëpp liggéey la noonu la ma ko waxee ci lam seen yitte jëpp liggéey la waaye neen li ko ci gën a ñor rek mooy diine ji nga xam ne gis na ne mi ngi ci yéen nee na kon nag sant ak gërëm ak ñaanal la rek yàlla dimbali leen ba yaakaar ji nga xam ne réew mépp am nañ ko ci yéen suñu borom may leen kàttan ak wér ba ngeen mën ko jëf yàlla def na it bi sa ndaw ministère environnement ñëwee ci moom Daouda Ngom yëgal ko ne ko parce que yéene njëmbat li ñu def ko fi parce que sansa fekk na la ma wax ne ma naa jox ndigal waa Touba ci kanam ñu ànd ci yéen fekkoon na naka jëkk nag sëriñ bi ba mu ko ca njëlbeen bañ ko mosaan def sax moo daa demal boppam di ko jëmbat kon xam na li njëriñul garab kon nag jàppale googu ngeen denc jàppale ngir fës ko yéene ànd ak ñoom ak ñiñ ko àndal
rawatina commune Touba Mosquée ci njiital Sëriñ Abdou Lahad Ka ak suñu mbokki Baay Faal ci njiital Sëriñ Amdi Sëriñ Moodu Mbenda mi nga xam ne moom Sëriñ Cheikh Sëriñ Abdou Latif ma tuddoon léegi ñoo ko àndoon ngir bëgg bis bi mu bañ a doon rek misaal moo xam ne dañuy jëmbat garab rek bàyyi waaye bala ngeen fee jóge wala tey ñaari fan ak ñetti fan ñu jëmbat ay junni garab na tàmbali nañ ko fan yëpp waaye kon mi ngi koy rafetlu bu baax di ñaan yàlla àggale ko jàmm ba mu doon njëriñu réew mi doon njëriñu àdduna sépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Merci beaucoup. ci fan yi di setal ñu boole ci tamit taxawaay googu ci jëmbat garab yi donte at gu nekk dafa am ci dëkk guñ koy defee ren gi ministère de l'environnement ak de la transition écologique dafa tànn Touba waaye ku xam lan moo tax ñu tànn Touba tamit dara du la ci bett ndax gannaaw bi nga santaane ñu am taxawaay boobu dafi am kuréel goo xamante ne taxawaayam dañ koy rafetlu bu baax a baax muy Touba ci kanam ministre bi wax ne bu ñu waxtaanee ak ñoom fekk ñoom am nañu ñaar fekk junneeg juróom-ñett ci ay garab yoo xamante ne ñu ngi pare pour ñu jëmbat leen waaye leneen li ci teggu tamit te ñu lay ci sant bu baax a baax ñaan yàlla tamit mu gën laa may wérgu yaram gën laa may gudd fan ndax bi ñu ñëwee fii nga barkeel benn ci garab ay taalibe yu bari dañ ko def seen yëfu bopp di joxe addiya garab ba tax na li waa Touba kanam ci am jotoon am ci ay garab te ñu joxe lim gi sànq dafa gën a bari mu doon taxawaay goo xam nag apparemment un petit problème technique et nous retournons à Touba avec le. kon ndigal gi nga joxe woon méngoog nag li nga xamante ne moom la gouvernement bi di def ñu boole àndoo ci Sénégalais yépp xooluñu ci ñi bokk ci tarixe gi wala ci tarixe gële xooluñu ci ñi bokk ci kuréel gi wala ñi bokk kuréel gële muy pouvoir muy opposition Sénégal lañu woote nañ ci jëmbat ay garab saxal ko ngir defar suñu réew xëy na nag donte xaw na gàtt ministère de l'environnement am na lu mot ci 5 millions ci pépinière ci ay garab yoo xam ne seddale nañ ko te at yii di ñëw bu soobee yàlla bëgg nañoo dem ba li mat 10 millions ci ay pépinière ci biir Sénégal yépp kuréel yi mel ne Touba ci kanam nag ci sa ndigal dañ koy joxe exemple ci yeneen gox-goxaan yépp te dinañ ci gën a waxtaan ak ministère de l'urbanisme et des collectivités territoriales ci ñu fexe ba commune bu nekk ci ni ko Touba ci kanam defee fii lëkkaloog ci mairie Touba ci sa ndigal feneen tamit ñu fexe ba commune yépp am pépinière boo xam ne dina toll noonu wala mu ëpp ko waaye ñu fexe ba commune bu nekk ci buñ ci dee dem fekk na yow waajaloon nga bés bi ni ko waa Touba ci kanam waajale ndax day tax rek li ministère de l'environnement di def bu ko citoyen yépp sénégalais yi feeloo ci loolu dinañ am lu ñu bëgg te joxoñ gi nga ci joxoñ digale ko njëriñ rek a ci nekk ndax ci njëriñ rek ngeen ñu ciy woo kon ci cant gi ñu lay sant noonu la ñuy sante ñëpp ñi nga xamante ne wuyu nañu ci woote gi ak fépp fu ñu mën di nekk te lii ñu dooraat ndax mos na fi am ci weer wu ne sénégalais yëpp bokk jógandoo xam ne réew mi ñoo ko bokk ni ci président de la république amee responsabilité ci liy defar noonu la citoyen bu ci nekk ci foo féete ak ci foo nekk noonu nga ci amee responsabilité pour defar te xam nañu ne ci loolu ngeen ni ñaax ñu leen gën a yaakaar ci sénégalais yi gën leen déggal ndax woote moom yàgg ngeen ko def wane yoon bi yàgg ngeen ko def te xam naa ne sénégalais yi déggal nañu leen moo tax lu ngeen ñu ci gunge rek ñu leen di gën a tàllal loxo ngeen ñu gën ñu gunge waat loolu moo tax ba li ñu sumb rek dinañ ñëw ci yéen kilifa diine yi gën leen ko leeralal ba ngeen xam fu ñu bëgg a dem ndax bu ko defee suñu kàddu
néew na fu mu egg lool waaye yéen fu ngeen wootee ñu déglu leen xëy na dina fekk projet bu ñu tey nii sénégalais yi gën cee jàpp ndax njëriñ rek lañ ci am yaakaar ci réew mi kon sant nañ bu baax a baax di wax na tamit jublu nañu ci xew mu mag muy magal bi soobee yàlla dem rek premier ministre mu ngi woon sama kër ba daanaka minuit di waaji jot te liñ doon waxtaane yëpp magal gi la mooy naka la ñuy fexe ba ministère yi nga xamante ne gën nañ leen soxla ñu gën a baral seen taxawaay ci liy defar lépp ñu mën a booloo def réunion ci njiital premier ministre ba ci fànn yëpp muy ci wàllu paj mi muy ci wàllu ndox mi muy ci wàllu sécurité muy ci wàllu leneen ak leneen ministère yi mu gën a intéressé ñu toog waxtaane ci benn bés ñëw seet si kilifa yi bokk ak ñoom waxtaan xool li war ñu bu ko defee ñu arrêté solution yi nga xamante ne day ñëw ne gouvernement bi day xëy na ren gi xaw na gàtt sax te niñ ko waajale lii mooy taxawaayam te taxawaay bi yëpp mooy képp koo xamante ne mu ngi ñëw ci bés bu mag bii nga xamante ne sëñ Touba rek a ko moom ñu mën a def seen magal ci nu mu gën a àndee afiya ak ci nu mu gën a àndee ci jàmm ak ci mucc bu ko defee yeneen at yii di ñëw dina fekk ñu gën a mën a waaj ba problème yi am gën a neew lool lool ndax farata la ci ñun taxawaay boobu ñu am ko pour gën a ñongalal gën a yombalal nit ñi seen ñëw bi fii ci bés bu mag boobu ndax liñ ci def rek xeeb nañu ko te dinañ ci góorgóorlu lépp suñu kéemtalaay kattan ba fi Sénégalais di jóge biir réew ak bitim réew ñëw ci bés bi bu ñëwee mu gis ne que lii ko état warlu ci garantiral ko mu jaamoo yàlla nu mu ko tànnee mu matal ko incha allah rabbi kon lii laa bëggoon rek yëkkati ci kàddu Mbàkke di la sant bu baax ci dalal beeg tawfeex bi nga xamante ne biñ duggee Touba ba tey yëg nañu ne que waajal nañu ko te moom lañ gis ci lépp salaamaaleykum wa rahmatullah